mbokk yi kon ñu ñëwaat ak yéen ci histoire bi di président africain mu mel ne réew boobu ñu leen wax ne dafa bokk ci réew Afrique yi te am ay ressources naturelles am ay matières premières waaye taxul benn yoon mu mën a développer ndax amagul benn yoon njiit bu baax. ci seen jamonoy maam mu amoon ay soldats yoo xamante ni dañoo xarañoon lool ci dëkk ba waaye dëkk bi nga xamante ni mooy dëkk tubaab boobu nga xamante dafa ñëwoon coloniser leen waaye not leen nangu seen doole dem ba am guerre bu war a am ci àdduna bi ñu jëloon ay soldats ci réew boobu yóbbu leen waaye buñ demaan ci guerre bi sax soldats yooyu nga xamante ñoo jóge woon ci réewu Afrique boobu ñooy jiitu ci kanam waaye nekkoon soldats yu xarañ lool. ba ñu demee ba gañe guerre bi réewu tubaab boobu ne leen dem leen ngeen ñibbi seen réew dinañ leen indil seen ndàmpaay maanaam dinañ leen indil seen mandat wala seen fay. soldats yi toog lu xaw a yàgg te nekk ne borom njaboot gisuñ dara ñu génnoon di laaj seen droit pour ñu jox leen seen ngàndaay waaye soldaaru dëkku tubaab boobu ñëw boom leen ñoom ñëpp ñu daanu dee. ci kaw loolu ba léegi réewu Afrique boobu noonu ci seen jamonoy maam gis neen itam ñoo xamante ni dañoo bëggoon seen réew fas yéene rek jël réew mi ci loxo yi nga xamante ni ñoom ñoo yàq dëkk bi waaye ñooy delloo ginnaaw dëkk bi mais ñëpp ñu fexeel leen waaye rey leen. réewu Afrique boobu mu am tamit ñuy tuddee ay sëriñ nekk ñoo xamante ñu gëm yàlla leen ñu bëgg yàlla leen ñu bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leen waaye ci seen jamonoy maam mu am kenn koo xamante ni dafa gëmoon yàlla ba taxoon tubaab bi daan ko sonal saa su nekk kaso bu nekk rek dugal nañ ko fa di ko sonal waaye taxul benn yoon mu weddi li nga xam ne moom mooy borom bi subhaanahu wa taala. bañ demee nag ba dem ba benn instant jàpp nañ ni daal kii lu mu nekk ci biir réewam moo tax nangul dellu ginnaaw ñu génne ko réew mi yóbbu ko beneen réew waaye buñ demee foofu gis ne kii mu ngi gën a gëm yàlla ñu yóbbaat feneen ñu yóbbu ko ay ati at waaye taxul benn yoon mu dellu ginnaaw ci bëgg-bëgg bi nga xamante ni bëgg na ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye bëgg na ko xeex ger ak li nga xamante ni moom moo di sàcc alalu nguur ak lépp loo xam ne lu bon na rek mosu koo nangu. waaye jamono boobu tubaab yooyu doon génne sëriñ boobu am na yeneen sëriñ yoo xamante ni tubaab bi rey nañ leen mu am benn sëriñ boo xamante ni tamit moom ak sëriñ bi ñuy génne noonu ñoom ñaar ay mbokk leen mbokkam boobu des ci dëkk bi waaye saa su nekk rek jaamu yàlla di gën a jolli ci biir dëkk bi. tubaab yooyu nag commencé déranger wu ci loolu waaye commencé wut ay stratégie pour jëlee fi système boobu mu nekk lu doy waar lool ci seen kanam waaye réew boobu ñu leen wax ci réew Afrique yi ci seen jamonoy maam am na koo xamante ni dafa nekkoon ci réew boobu nekkoon ku bëgg réewam moom itam bëggoon réewam lool waaye ñu fexal ko ba daal di koy rey. réew boobu ñu leen wax ci biir réew Afrique yi ñi dem ba jëmm jamono population bi commencé di yeewu nànk-nànk waaye seen ñeenteelu président boobu de képp koo xamante ni jàpp na ni kii war na mën a xëy jël nguur gi ci moom rek dina la wutal ay pièges ba jàpp la pour rek bul bokk ci yooyu la élection. mu def ko kenn mu jàll def ko ñaar mu jàll waaye mu def ko ñetteel kooku nag avant muy am lu mu ci bëgg sonn na ci lool ndax lu mu indi rek population bi ñooy génn défendre ko te population nag lu am doole la ci réew. président boobu di ñeenteel président réew boobu ñu gisoon ne nag dem na ba jaaxle ci kii nan laay def daal ba faagaagal ko pour rek mën a continuer toog ci nguur gi. ñu peese ko ci jigéen jàllul ñu tuumaal ko terroriste jàllul waaye lépp loo xam ne tuumaal nañ ko rek du jàll. waaye lu gën a yéeme mooy président boobu daal fexe na ba am solution ba mën a tëj kookee mooy xale boobu nga xamante ni nekkoon na ci biir état bi doon fa liggéey at yu bëree bëri te musul nangu ger waaye musul nangu sàcc te loolu rek la mos a bañ. xale boobu nag dem ba nga xamante ni gis na ni daal état boobu ñoom gis nañ ni xale bi arrangé tu leen waaye fexe nañ daal ba tëj ñu jege élection yi lool état bi fexe ba nga xamante ni
boobu xale du mën a bokk ci élection yi ndax bu bokkee rek population bi dinañ ko jox nguur gi te loolu du ko arrangé ñu fexe ba bokkul waaye am kenn ci ki nga xamante ni bokk na ci parti boobu nga xamante ni xale boobu ñu wax ne dafa gëm réew boobu bëgg réew mi teg ko ci yoon am na kenn ku bokk ci boobule parti kooku nag mujj na jàll ci système bi nga xamante ni moom la réew moom tëral pour képp ku ko jàll rek di nga bokk ci yooyu la élection waaye jamono boobu ñu bëree bëri ci askan bi gëmaguñ ne sax dëgg-dëgg xale bii ñi ñu wax ne du bokk ci élection yi te mu nekkoon ko gëm réew mi waa réew mi bëgg ko ba musuñ ko yemal ak leen ndax dina bokk wala du bokk donte nag ñu war a joxe résultat yi génn ne du bokk mu nekk histoire boo xamante ni lu mat a fàttaliku la waaye lu mat a bàyyi xel la président boobu nag su mujjanteelu atam la ñu gis ñu bëree bëri génn ci dëkk boobu waaye di jël immigration clandestin maanaam jël yoonu géej gi pour dem yeneen réew pour dem rek mën faa liggéey dugg ci ay gaal ñu bëree bëri dee ci waaye ci état boobu ci mujjanteelu mandat am ci mujjanteelu atam la ñuy gisoon ñu bëree bëri ñu dee ci biir réew mi ndax ci ay manifestation lañ leen dooree ay bal réel ci état boobu noonu ci réew moom ci réewu Afrique yi la ñuy gisoon ñu bëree bëri gàddaay réew mi waaye dem ci yeneen réew ndax gis nañ réew boobu de dem na ba neexatu leen la ñuy gisee képp koo xam ne génn nga wax dëgg sax ñu jàpp la tëj la ba tax na képp ku nekk wax katu dëgg rek ñeme dëgg gi population bi yëpp dañu àndandoo bëgg la kon mooy wane ne population boobu noonu ñeme nañ dëgg bëgg na dëgg waaye ñemewuñ ko wax ndax réew mi dañ fiy tere dëgg ku wax dëgg rek ñu jàpp tëj mu nekk dëkk boo xamante ni bu naqadee woon dundee la ci réew boobu te nekk ci biir réewu Afrique yi ñi gis ne daal tubaab bi saa su nekk rek daan nañ leen sonal ci ay noteel waaye bañ fi jógee bàyyi nañ fi ay tubaab yu ñuul te mooy nit ñoo xamante ni ñoom ak nit ñoon ñoo bokk noo juddu ci réew moom waaye tubaab bi formé leen di teewal fa tubaab bi di sonal waa dëkk ba waaye lépp lu fa am rek ñu jël ko jox ko waa dëkk tubaab bi réew mi nag dem ba ñu bëree bëri ñoom ñu commencé yeewu su loolee bëgg changer système bi waaye tax nañu di jànkuwanteel ay coono yu métti ñu bëri dee ci boobu de décision ndax mooy fexe rek ba xeex état yooyu waaye système boobu mu jógee fi ñu mën a sàmm système boo xamante dina defar réew mi ñu yemale foofu épisode 2 bi kon bu leen fàtte di abonné ngeen activer cloche notification bi rawatina di partage vidéo yi waaye di leen ñëw ci commentaire yi rawatina itam 10e vidéo yi jërë ngeen jëf ci ànd ak seen bi di Nour Production Islam ca kanam. daw leen gaaw abonné ci seen plateforme bi di Nour Production ñu fas yéene indil leen fi ay histoire wolof ay dessin animé ay film yu am solo lool. alhamdulillah nag mbokk yi abonné leen ci seen bi di Nour Production Islam ca kanam.